أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi ñuy siiw ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci seen beneen émission ci jaar-jaar yonent yàlla Yusuf alayhi salaam yonent yàlla Yusuf nag waxoon nañ leen ni yonent yàlla Yaqub mi ngi noonu jëmoon kër baayam ndax remplacer ko bi ñëwee ba ci yoon wi nag soxna si doon na am doom far mujjul mucc am na doom waaye dafa ñàkk bakkanam bi loolu amee nag ñu continuer waat yoon wi pour egg ci dëkk ba nag bi ñuy dem nag gis nga yonent yàlla Yuusufa mi ngi noonu nekk xale commencé di laaj tante ji naan ko sam papa doon na wax naan yàlla su la bëggee da lay jël maanaam da lay jël yóbbu la àjjana waaw pour dalal xelam comme que xale la te ñàkk na yaayam waaw tante ji di wax ak moom naan ko waaw yàlla moom su la bëggee rek da lay jëlee dëkk bi ci wax àddina yóbbu la ci moom fi ñuy wax àjjana di waxtaan ak moom. donc kon gis nga ni Youssoufa commencé na imprégné wu ci deewu yaay gi ak yu demee noonu ndax gisatu ko te ñu ngi continuer dem bàyyi ko fa waaye yonent yàlla Yaqub mi ngi noonu tey ñëw nañ ba jub dëkk ba gis nga waa dëkk ba tamit yàkkamti woon na ñoom ñu ñëw ñi ngi taxaw ci kaw étage yi ci kaw terrasse yi exemple ci kaw building yi maanaam ci waxin pour nga dégg di leen séntu ba gis leen yaay gis nañ leen léegi ñu ngi doon commencé di leen accueillir di leen teeru comme niñ doon teeroo yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dugg Màkka ñu koy walal taala al badru alayna donc ñoom it ñu ngi noonu daanaka di ko wayal di ko tëggal di ko feccal ak yu demee noonu pour mu ñëw ndax it moom moo war a nekk seen nouveau prophète ndax papam gaañu na mais ci loolu nag yonent yàlla Yaqub moom bëggul ay tama bëggul xumb-xumb bëggul yëngu-yëngu daal di yónnee nañ téye seen tama yi dañ arrêté tëgg meeg fecc meeg yooyu ci la noonu nangoo noonu doog a ñëwee dugg ndànk ci dëkk bi bi mu ñëwee nag gis nga protocole boobu mooy chef de village bi wala nga ne gouverneur bi wala noo yaa xam noo koy tuddee rek ci jamono ji wala président bi mi ngi koy accueillir donc kooku mooy chef de village bi mi ngi ñëw tatagal ko dalal ko mi ngi koy massaw coono ndaka yoon bi ba méttiwul ak yu demee noonu si gën digaale sa soxna si ngeen ñàkk si yoon bi nga yàlla bu soxlaa ku bëgg ñàkk donc di ko dalal àddina moom nii la demal maa ngi ñëw la maanaam di ko dalal pour wala ne rek nit moom su nekkee ci jamonoy jafe-jafe da nga koy bokk ak moom mais su nekkee ci jamonoy bànneex da nga koy bokk ak moom donc dalal na ko te tagal ko donc mi ngi noonu yonent yàlla Yaqub tamit daan na ko laaj ana fan lañ denc sama baay sama papa mu ni ko waaw mi ngi ci sa wetu wayjur yonent yàlla Ibrahim donc sëram bi moo koy wax loolu ni ko mi ngi ci sa wetu yaay sa wetu papa yonent yàlla Ibrahim foofu lañ ko denc. waxoon na leen yonent yàlla Ibrahima moo jur yonent yàlla Isaac bi nga xamante ni moo génn àddina bi yonent yàlla Isaac boobu moo jur yonent yàlla Yaqub yonent yàlla Yaqub jur yonent yàlla Yusuf kon yonent yàlla Yaqub mi ngi noonu dem di rendre visite papaam fi ñu ko denc pour ziyaare ko ñaanal ko dugg na noonu ci kër gi ci bàmmeel bi ci armeer yi ziyaare naa papaam ziyaare waale maamam bi nga xamante ni moo yonent yàlla Ibrahima ñaanal leen tatagal leen ziyaar leen donc gis nga nag daal dinay génn foofu ñu ngi leen di dalal comme maanaam boo amee gan nañ ko dalal nañ leen pour jox leen luñ commencé lekk ak yu demee noonu bi ñu leen dalalee nag gis ngeen lekk gaa ngi noonu servir nañ leen kenn ku nekk mais xale yi ñoom nanguwu ñoo lekk lu tax nanguwu ñoo lekk ñoom toujours dañuy rivalante ak yonent yàlla Yusuf laaj nañ leen nag lu tax nanguwu leen lekk ñu ni ñoom nangu duñu lekk parce que yonent yàlla Yusuf bi nga xamante ni tey moo ci gën a nekk xale moom moo ëpp luñ ko jox gis nga loolu la ñuy kaas ñoom naa ay njóobeen lañ yoo xamante ni ñoom ci loolu la ñuy kaas donc mi ngi noonu donc kon ñoom nanguwu ñoo lekk mais nag tante ji ñu ngi toog di waxtaan ak ñoom di leen jéem a dalal pour ñu mën a lekk donc foofu lañ leen dalal yonent yàlla Yusuf ak ay rakkam wala ak ay magam ñu ngi noonu donc gis nga ne ni tante ji nga xamante ni wala bàjjen bi nga xamante ni moom mooy magu yonent yàlla Yaqub moom dafa bëggoon a jël yonent yàlla Yusuf donc bi mu ko bëggee jël nag papa yi yàgg nañ koo xëccoo yonent yàlla bi di ko wax ni ko Yaqub di ko wax ni Yusuf moom du ma ko joxe wala boog su ma koy joxee ku ma koy jox it dinaa ci veiller dina ci am sécurité parce que moo xam na ni moom moo koy doon moo tax bëggul joxe ko waaye tamit tante ji foofu bàjjen bi mi ngi wax
dimbali ma rek nga jox ma ko ndax man awuma njaboot comme que amul njaboot nag amul doom amul dara dafa supplé wu dafa ñaan ñu jox ko yonent yàlla Yaqoob pour mu nekk doomam yonent yàlla Yusuf pour mu nekk doomam pour mu ko wétiloo pour mu ko mën a toppatoo naan ko ba mu ko joxee dinaa ko toppatoo comme que gisul yaay gisul papa dinaa ko toppatoo waaye mujj na ñu jox ko mu téye ko ak entretenir bu baax donc ñu ngi may waxal ni waxtu wi jege si na ñu yemale foofu émission boobu épisode bi ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah